lancement, 5e recensement général de la population et de l'habitat. Nous tambali ko tay diko def fi ba le 14 juin 2023. Recensement bi ni tambali tay fanweri juni agent recenseur la ñu jël formé. Bi ñu leen formé lu mu fukki fan jël nañ ci ñi nga xamné woné nañ ciawarté ak xarañtef ci liggéey bi. Lu mot ñent juni ñoñu ñi nek ay contrôleur. Le ëpp ñaar fukki juni ak ñaar ñoñu ñu jël leen ñu nek ay agent recenseur. Ni ci dess ñeneen ñi nek ci réserviste ñeneen ñi ñom ñoy def li ñuy wax recensement population compté à part yi nga xamné moy université yi xam nga université recensé ko yombut ñoy recensé également hôpitaux yi ñi nga xamné dañ fa nek xaw fa yag recensé aussi ñi nga xamné dañu nek ci maison d'arrêt et de correction yi ak yenn dara yu maga mag yi donc ñoñu ñepp nak ñu jox leen ay jumtuway ginaaw biñ leen tagaté ba ñu wara mëna def recensement bi di leen ñaax di leen yok xol muñ di leen yok tamit jaajeufal ndaxte xamnañ ne du doon liggéey bu yomb waye lu ñuy defal seen askan la lo xamne fukki at yi ñew ndëriñu Sénégal lay doon ndëriñu ñepp lay doon ciopité bi gëna reuy ci yi ñu def ci recensement bi moy xaral yu bess yi ndaxte agent recenseur yi nga xamne ñom ñoy dem ci kër yi ku ci nek di nga am jumtuay bu ñuy wax tablette ci tablette bobu nak def nañ ci xarala yi nga xamne yépp dina ko mëna permettre mu mëna ragné bu baax gox biñ koy jox mëna ragné say wiñ koy jox mëna ragné kër ya fa nek xam aussi nan lay mëna démé ci kër gu nek donc loolu dina ko gëna yombal ligéyam dina ñu tax ñun tamit ñu mën di surveiller bu baax li nga xamne mom la ku nek di def ba say yuñ ci paré xeyna du yag lool dara ñu mëna am résultat yi agent recenseur bu ci nek da ngay yor ben gilet bleu marine bo xamne ci kanam day am logo ANSD ci ginnaw gilet bi ñu def ci logo 5e recensement général de la population et de l'habitat dina yor ben badge badge bi nak turam de ci nek ak santam dina am ben code barre bo xamne kep ko xamne ya nga am xel ñaar ci ne waji agent recenseur la mën nga ko scanner mu jox la information yi dina ci am tamit ben numéro vert bo xamne ci badge bi so amé xel ñaar mën nga woté fi ci ANSD ñu jox la ay alerté ndax way ki ñew ci yow agent recenseur la wala du agent recenseur ci tablette bi mu yor tamit tablette bi biñ koy liggéey dañ ko moñalé ak logo wu ANSD donc loolu yépp day tax nit mëna xamé ndax ki ñew agent ANSD la wala kenen la tagat nañ leen ku ci nek lu mat fukki fan agent contrôleur yi sax amna ñeneen ñaari fan yo xamne mom lañ leen tagat ginaaw biñ leen tagaté fukki fan ba defal leen ay test ba jël ci ñi nga xamne dal woné nañ ciawarté ak passif bu mat ñu jël leen contrôleur dañ leen jëlaat yeneen ñaari fan gën leen na tagat gën leen na ñaax tamit ci ñi nga xamne non lañuy défé contrôle bi ba paré nak di am yaqin né liggéey bi xeyna dinañ ci mëna jublu def ko mu doon jëriñu askan wi yépp wa budget bi tamit dañuy japp ne recensement xeyna ren lañu gis li ñuy dem ci njabot gi mais recensement liggéeyu ñent at la danaka ñaari at ci ginnaw dinañ liggéey ci sensibilisation bi liggéey ci conception outil technique yi dem aussi xol ñeneen dëkk yo xamne def nañu recensement ci lu yagul ñu xol ñom nan lañ ko défé xol yeen galancor lañ ci jotta am yoy yeb di ay jangat ci at bu ñëkk ba at ba ca top ñu def li ñuy wax cartographie cartographie nak dañoo wër Sénégal yépp commune commune ñu dem fa commune bi ñu jël ko patch ko ay patch yo xamne dañ koy duggal ci suñu tablette yi lool nak mu nekk liggéey bu 10 bu am solo buñ def 2022 2023 nak ñu continuer sensibilisation bi wut ay jomtuway yu xarala wut également ay jomtuway comme moyen de locomotion ay auto ay moto pour mëna permettre agent recenseur fep fu nit di yéwo ci territoire national mu mën fa egg mëna jokkalanté ak ñom suñu paré ren dewen dinañ def li ñuy wax analyse donc dina am ay expert yo xamné dinañ togg li nga xamné mom lañu recueillir yépp génné ci information xibar bo xamné dina am jëriñ ci askan wi ñu mën ko donc jox képp ko xamné da nga soxla luy ñongal dundinu doomu adama loolu yépp nak ci ñent at yi moy 23 milliards di budget recensement bi état au sénégal nak gallo ko lepp danaka mën nañ wax né état au sénégal ci budget état au sénégal la joggé ñu ci gëreum di ci sante état bi ci jappalé bi ñu ci jappalé ci suñu liggéey.